bu yàlla ne waaw léppay changé waaye laata loolu ndimbal na sa fekk loxoy borom bëgg gëm fulla fayda yar teggin ak jom war a doon li nit ki war a jiital si lépp lu muy def ngir bu la si yàlla fekk see ñëpp xam ne lii du chance mérite mérite boobee tax ñu fas yéene wane jaar-jaaru kenn si jàmbaar réew mi di ko kenn dootul lam-lamee si ëxlu football ngir ay jàllooreem si wàllu wile ki di Paka Boy fu mu musaana dëggee ci ballon bi ñëpp xam ne caax ya dafay boy ba ci nawetaan yi nga xamante ni ci la ko yàlla ubbilee ay buntam mu bokkoon ci joueurs yi nga xamante ni yàgg nañoo bégal seeni supporters. bi ñu jël coupe mère demi-finale ci lañ gagné Ngagne Sam finale ñu gagné Dóor Fop te yëpp moom mooy marqué. ASC Diamaguène dañ fay dem naqari woon nañu bari nag boobu Diamaguène nag dafa nekkoon ci équipe bu mag comme tey ni ñuy tuddee yenn équipe yu mag yi ne fii ay Déggo Lébu gi et consort équipe bu mag la woon. ñun suñu jógee fii dem Diamaguène dañu demoon pour lancer suñu bopp mais booy lancer sa bopp am benn talent bi au jour en tant que jour da ngay dem ci équipe boo xamante ni ñëpp a nga koy coow nga dem imposer wane sa bopp te ñun la ñu waxoon nañu nag waa Diamaguène moom la ñu jëfee woon. peut-être man maa ci échec maak duudu parce que dañu waxoon ne ba ñuy dem ak duut ciment sax ci la bokkoon ba ñuy dem mooy jigéen taxul ñu ñëw ci koñ boobu am na fee am pagaay xaalis taxul ñu ñëw fi mënu leen ñu fay peut-être ñoom bu ñu déggee li may wax dinañ xam bu baax lenn mooy que équipe boo xam ne day dem ñu wane suñu bopp te loolu ba ñuy dem ba ci biir yaakaar naa ne ñu dem première année Manko dóor ñi ci la Manko doog a jël coupe dóor ñu demi-finale parce que xeeboon amoon na fa nag Manko ñëw ak force ak engagement bu wóor gagné ñu demi-finale gagné Kaakalam finale ñu dem deuxième année bi gars yi ñaan ñu ne leen benn année moo ñu fi dese parce que dañuy dellu koñ ba parce que fa lañ dëkk yàlla def année boobu si lañ jël coupe ñu ne Kaakalam ñoo daje finale si lañ jël coupe ci moom dem départemental. Paka Boy bu ñu ko xamee ginnaaw talent am engagement am entraînement am engagement ak détermination am ASC Diamaguène bokk na ci li ko lancé. dafa am benn jour bu ñu ko daan tëkkale ak moom muy Paco Bokk Jom ay jamono ma si daan werante ba ci xuloo ba ci bëgg a xeex ñi ma xam dëgg nag xam ne man dafa suba teeru Paka Boy laa bu ñu ma gisee dañu naan ne waaye sa sóor bi xamul dara Paco Bokk Jom moo ko man après ma ne leen bisi ngi ci bis yi sama tur mooy gën a siiw ni si turam moom loolu lu yàlla def la ba pare parce que man xam naa ne ki ma yor ku bëgg na li muy def te gëm na ko te triché wu ci te li gën a jafe ci sóor mooy sóor boo xam ne ni doo ko fekk minuit ci kaw mbedd mi wala ngay dox ba yees ko muy gunge jigéen man mosuma koo gis si moom quoi. ci Paco laa gis nga nekk joueur boo xamante ne nii période bi ngay football nawetaan da nga naan ko yëngal di def ay nganti match dugal ay bii yu rëy bu match bi jeex nga ñëw su mee ko dem toog say xarit jeunes joueurs yi léegi benn bii la ñuy dugal yaakaar ni moom nit ñi mais moom dafa nekkoon nit koo xamante ne ni tey dafa soxoroon ci boppam bi
cela veut dire doon denc boppam un champion ça se prépare man fa préparé woon boppam pour moom bu Paka Boy pour moom bu jigéen rek yàqu na. moo tax ma ne la ku nekkul ak nit ba sorek moom doo ko xam ku nekkul ak nit ba sorek moom doo ko xam Paka Boy bi muy nekk jeune avant muy nekk professionnel musul xam jigéen. moo taxoon ma amoon yàqin ni Paka lii muy nekk nii yàlla na ko ci defal ndam quoi. nit ku ne li yàlla bind sa jë ala kulli ali di nga si jaar jaam ak pexeem waaye yàlla buur beeg dogalam tey tolof tolof mënul ñàkk si dundinu doomu aadama. yàlla suñu borom defoon mu feebar bu metti ba xalaatatuñu woon ne dina football waaye yàlla moo yor lépp te moo man lépp te mooy def lépp it. xam nga góor xol day dëgër te papam militaire la mu naan ah mère kii day dem mu ne ko dama ne ba fu mu ñu fekkee rek man tamit abi naan man taf kii jarul ngeen di sonn kii day dem kii jeexal na sama yaay gëttal ma yuuxu ma daa dem boobu je me rappelle benn Mercedes bu weex laa gaare fii ñu yàpp yóbbu boobu nag ci diggante bi ñuy dem yëpp maa ngi naan xam naa du yegg. lenn rek laa amoon naqar ci palmarèsam mooy moment bi nga xamante ni booy Paka Boy tëdd na ko feebar man may toog di daan xalaat souvent naan un talent mi ngi yàqu am nañ un talent boo xamante ni kii mi ngi yàqu mais nag gis nga yàlla li muy dogal yàlla foo ko fekk doomu aadama boo gis rek yàlla préparé na ko carrière am ba pare ak lu ko man gàllankoor bu mu mënti am rek fa mu war a yegg dana fa yegg te moom loolu la gëmoon moo tax man loolu saa yu ma ko fàttalikoo rek ci moom ba mu xawee tane tuuti commencé di dem entraînement Paka Boy boo ko xoolee buy dox sax di bëgg a daanu mais muy ñafeel boppam. Paka Boy bu muy feebar ba jug taxaw ba mënu woon dox bi mu jugee taxaw ba teg ñaari tànkam taxaw dana ma tafaa ma ne ko waaw mu ne bi léegi damay réussir si football boobu daa taxaw doxul de dox taxaw la def te boobu mënu woon dox tëdd rek la mënu mu jug taxaw te mënugul daw mënul waaxu antalul bal bi antal si ay loxo waxatuma tànkam bu waat ne damay nekk jour force damay réussir. di xëy suba teel di dem entraînement di ànd ak papaam surtout parce que papaam aussi def na ci moom parce que ñun man moment boobu dama ko daa gis suba teel muy ànd ak papaam di dem di dawi ji te moment boobu mi ngi dooru jóge pratiquement ci feebar kenn xalaatatul woon ni Paka Boy mii dina réussir ci football mais papaam aussi gàcce ngalaama moom jàppale ko ci encore ba mu yegg si tey fii mu yegg si moom it mu gëm ko loolu moom force boobu mu am noonu saa yu ma ko fàttalikoo ci moom rek man damay gën a am bànneex ci moom damay gën a am espoir ci moom. Paka Boy di joueur bi nga xamante ne marqué na empreinte am si mboolem club bu mu mës a jaar tey di attaquant bi ëpp li mu dugal si joueur sénégalais yi te ba tey sologul maillot équipe nationale lii doon di jaaxal ñu bari. le fait que Paka Boy nar a football carrière am ba mu jeex te nekkul international sénégalais c'est la seule chose boo xamante ni bis man saa yu may xalaat ci Paka Boy rek bu ma yegsee foofu rek sama àdduna day jeex parce que li may gis fii ci Sénégal équipe joueur yi may gis fii ci Sénégal gisuma ci benn avant-centre bu ëpp Paka Boy talent. waaw loolu moom ñun daf ñuy jaaxal bon sélectionneur nag moom dernier mot bi moom la revient bon peut-être avant Aliou Cissé am na ñeneen ñu fi jaar te ñi fi jaar tamit période boobu fekk na que mu nekk Dubaï nekk fa meilleur buteur di toj Dubaï oowuñu ko te pourtant bi muy nekk Dubaï mook Moussa Sow ñoo bokk équipe chaque fois Moussa Sow buñ ko woowee équipe nationale moom dañ koy bàyyi foofu mu jógeeti foofu bokk ak boobu mook Asamoah bi ñoo bokk équipe tu as vu gis na coupe bi coupe Dubaï la bon Asamoah nekk capitaine équipe nationale bon ñu koy oo ci équipe nationale am moom mu nekk meilleur buteur en Dubaï te kenn mënu ko woo fii Sénégal kon y a quelque chose ba actuellement ni may waxee ak yéen nii équipe bi mu nekk Arabie Saoudite mook Alfred ñoo bokk équipe te pourtant Alfred dañ koy woo équipe nationale. alal di loo xamante ni boo ko amagul doo bëri jikko waaye bis bu la ganesee àndaale ak ay njoñom yu si mel ni rëy fuuy ak bew ñëpp xam sa dëgg-dëgg melo. mën nañ wax ni am na daal lu ko yàlla may maanaam alal joo xamante ni ji tey ji waroon na mën a tax mu beew ba fàtte ay morom yi mu doon àndal démb wala mu beew ba fàtte ay mbokkam sax laay wax mais Paka Boy loolu yëpp fekk ko ci ña mu doon àndal démb lay àndal tey ay mbokkam na mu doon jëfleeg ñoom démb lay jëflanteeg tey.
Paco nee naa leen daal yàlla moo ko sàkk moo ko bind te ba mu ko bindee la dama xalima ga boolew ci keneen ndax nit di nga dem ba yàgg nga soppeeku mais moom masul soppeeku. mbaax doon li nit ñi mën a séddee nit waaye wolof njaay xamal ñu ne fu ñu ko dégg nañu laaj ndax mbokk yaa ko wax. démb ak tey yëpp benn changement amul si ni mu meloon démb rek noonu la mel tey parce que bu ñëwee fii tamit changé wul daal ni mu nekkee woon ak ñun démb rek noonu la continuer ak nit ñi ba tey alalam boolem ko ak kenn yëg na nii mi ngi fii ñëw mi ngi toppatoo li ko war mu néew mu bari nit ki li muy am si doole mi ngi la koy def. buteur gi mu doon ba tax ñu koy dàkkantelee renard de surface doon li ko ñëpp bëggee ba ku ci nekk si ñoom mën laa wax bii bu ko gën a neex si moom. bii bi ma gën a neex mooy bi mu koy joué contre déggoo mu dugaloon ko Saltiaw. bii bi ma gën a neex mooy bii bi mu tëddee noonu rancé bal bi dugg quoi bul boobu moom fi may def moom fi may àgg moom yàlla nga ko xam quoi. si di gën a law lu fi jekk seet day gën a yëg level bi di gën a gaaw xeb sa gërëloo si mbaa ëllëg lu fi bës yi mënoo ñu mikkeloo ba ñu gololoo demal parc aan foofu golo booy dal naa cëppi wala rigoloo di kepp shit ngay gën a tit di ko def teew muy gën a it kenn nar a toog ñëppay tëb saay ma nee cëp nii aspik su ma nee cëp ngay tëb di ko def vëp muy rëb fu ma dikk teg nga dikk teg sa boste dafay nëb ñu ne cukk booy nga naan sa king sappe beneen jàpp mu doon zapping fu ma kepp bit di si kepp gil si di gën a law lu fi jekk seet day gën a yëg level bi di gën a gaaw xeb sa gërëloo si mbaa ëllëg lu fi bës yi mënoo ñu mikkeloo ba ñu gololoo demal parc aan foofu golo booy dal naa cëppi wala rigoloo di kepp shit ngay gën a tit di ko def teew muy gën a it kenn nar a toog ñëppay tëb saay ma nee cëp nii aspik su ma nee cëp ngay tëb di ko def vëp muy rëb fu ma dikk teg nga dikk teg sa boste dafay nëb ñu ne cukk booy nga naan sa king sappe beneen jàpp mu doon zapping fu ma kepp bit di si kepp gil zi is zapping yeah zi is zapping dañuy zappe kon beneen bu lay ceegin flow nee leen zapping li ngay kepp muy gën a neex xumbute dagan mooy zapping mu lay ceegin flow zapping xumbute dagan nee leen zapping dañuy zappe kon beneen bu lay ceegin flow nee leen zapping li ngay kepp muy gën a neex xumbute dagan mooy zapping mu lay ceegin flow zapping xumbute dagan nee leen zapping